suratul hadiyat mook suratul zilzal mbaa nga ne suratul zalzalati kenn ku ci ne wecc na genn wàllu alquran nga xam ne ko jàng yaar yoon rek mu daldi doon ab kaamil soo leen boolee ñoom ñaar itam ku ci ne nga jàng ko mu daldi wecc ab kaamil saaru lixlaas muy xul huwallahu ahad li muy gàtt gàtt dafa tolloog ñetteelu alquran boo defoon alquran ñetti xaaj xul huwallahu kese dana tolloog benn xaaj ba nga xam ne saa yoo jàngee ñetti xul huwa rek mu mel ne ku wàcce ab kaamil xul huwallahu ahad boo saxoo bis bu ne nga jàng ko ñaari téeméeri yoon yàlla faral la bakkaar yi juróom fukki at ba tax na am na ci ñu baax ñoo xam ne ñu ko defoon wird di ko saxal bis bu ne ñu jàng ko moom xul huwallahu ñaari téeméeri yoon waaye nag ku ko def bañ lay faral say bakkaar itam duñ ca boole bor yoo amee loon keneen bor moom dañ ko diisal wax ne ku deexoon ci jihaad sax xam ne àjjanaay këram tutee balaa dem àjjana rek fay bor ya qul huwallahu ahad saa yoo ko jàngee rek moo xam booba da ngay julli moo xam julliwoo ak waxtu man di doon rek yàlla bindal la mucc ci sawara faawu faawu kon nag del bari la jàng qul huwallahu ahad ba tey nee na boo jullee suba ba noppi jàng qul huwallahu ahad fukki yoon ak yaar day mel ne wàcc nga alquran yeenti yoon tey bis boobee ku defut la nga def mbaa mu def lu ëpp la nga def yaa ko gën nee nañu sëriñ bu mag bi santaane woon na ku sëlmal julli farata rek mu jàng qul huwallahu ahad fukki yoon ak yaar xam ne ndigal la moom tëkku ko ci gannaaw suba dong gannaaw julli farata yépp la wax boo weesoo qul huwallahu ahad yaari saar yi ci topp ci niñ tegalee kaamil bi te mooy Falaq ak Naas yaari saar yooyu ñoo gën lépp looy jàng ndax bëgg yàlla musal la lépp looy jàng rek bëgg yàlla musal la ci dara lu mën di doon xamal ne jàng Falaq ak Naas amu ca moroom moo ca gën boo dee xool ci biir alquran wala sax téere yoo ko jëkk mel ne tawraat ak linjiil doo ci gis dara lu mel ne Falaq ak Naas ci ku bëgg yàlla musal la sàkku ci muslu amuñu moroom ñoom ñaari saar yooyu amuñu ko ci biir alquran amuñu ko ci beneen téere yoo ko jiitu woon nekki tawraat ak linjiil Falaq ak Naas la wax ne su fekkee ne bisu ajjuma bu nga jullee ba sëlmal laata ngay tàllal say tànk na nga lemee woon rek noonu nga toogee daal di jàng Faatiha juróom-ñaar jàng qul huwallahu juróom-ñaar jàng Falaq ak Naas kenn ku ne juróom-ñaari yoon te na nga sëlmali woon laata ngay benkara ci say tànk mu ne kon da dale ci ajjuma jooju ba ajjuma dellu si suñu boroom nan la fi musal ci lépp lu aay lépp lu bon lu ñu wattandiku rek yàlla dina la ca musal bisu ajjuma day moom nee na del fexe ba jàng ca suuratul kahfi boo bëggee jariñu lépp loo wute njariñ daal xamal ne fexe ba jàng saaru kahfi ci bisu ajjuma moo ci ëpp solo moo ci gën mu daal la ci wax nag ay njariñ ci boo jàngee kahfi ci bisu ajjuma soo ci jàngee saaru alkahf dañu lay leeralal sa digganteeg kaaba ga bu ñu ne ku jàng saaru kahf ci bisu ajjuma ñu leeralal la sa digganteeg kaaba ga al imaamu Shawkaani day wax ni lañ ci jublu mooy rek al mubaalaxatu fi sawaabi tilaawatiha bima tataxaqaluhu al afhaamu wa tatasawwaruhu al xuqul maanaam tuyaaba ja moo réy réy ba nga xamee ne
mëneesu laa wax na mu toll ñu bëgg la ko nag misaalal misaal moo xam ne danga ca jeeñeere na tuyaaba ja rëye ñu wax la ne la saa yoo ko defee rek kon ñu leeralal la sa diggante ak kaaba ga mooy fa nga toogoon di ko jàng sa diggante kaaba ga lépp dañ la koy leeralal loolu misaal la rek ci tuyaaba ji na muy rëy ba nga xamee ne daanaka xel mënu koo jeeñeer te mëneesu la ko wax itam ba nga xam ko. ba tey bisu àjjuma boo jàngee saaru Kahf rek mu daal lay leeralal sa digganteeg àjjuma ya ca topp. ba tey loolu nee nañu dañoo bëgg a wax rek tuyaaba ji na mu rëy ak barkeb njàng ma na muy jeexite ci yow bu tàggoog yow ba àjjuma dellu si. hadis ba daa wax ne man qara'aha yawmal jumuhati qadaa lahu min an-nuuri ma baynal jumuhatayn. hadis boobu nee nañu saxiix la. ba ko Ash-Shawkaani di sara day wax ne wa maana idaa'ati an-nuuri lahu ma baynal jumuhatayni annahu la yazaalu alayhi atharuha wa thawaabuha fi jamiihil usbuu'. la ci jublu mooy rek diggante yaay ajjuma yi daal jeexiti jàngoog saar woowu ak tuyaaba jaag barke ba du tàggoog yow ci diirum ay bis googu. loolu mooy maxnaam mu leeralal la diggante ajjuma ji nga ko jànge ak ja ca topp. suuratu Yaasin nee na mat naa fonk lool ndax saa yoo ko jàngee rek te yàlla tax yàlla dal lay jéggal say bakkaar. hadis ba ne qalbul qur'ani Yaasin laa yaqra'uha rajulun yuridullaha waddaara al axira illa gufira lah iqra'uha ala mawtaakum. Yaasin mooy xolu alqur'an ku ko jàng rek te yàlla rek tax ak bëgg tuyaabay alaxira yàlla jéggal ko. yéen ko jàngal nag seen way faatu yéen ko jàngal seeni néew. boo saxalee suba ngoon gu ne nga jàng kursi yu ba ci wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. teg ca suuratu duxaan ba saar wa jeex. teg ca njëlbeenug suuratul Gaafir ba ca baatub almasir. loolu nag moom guddut mooy nga ne xaamiim tanzilul kitaabi minallahil azizil alim gaafiri dambi wa qaabili tawbi shadidil xiqaabi di tawl laa ilaha illa hu ilayhil masir. foofu la yam. loolu boo ko saxalee suba ngoon gu ne xamal ne kon lépp luy xew ci diggante suba ngoon ci xeeti alkaneeg musibaak ay yàlla dana la ca musal. nee na li ñuy wax subhaana dil mulki wal malakut subhaana dil xizzati wal jabarut subhaanal hayyil lazi laa yamuut subbuhun quddusun rabbul malaikati wa ruux. nee na loolu moo xam ne ngay def bis bu ne nga jàng ko moo xam ngay def ay bis bu ne nga fexe ba jàng ko benn yoon mbaa dangaa fexe ba weer wu ne nga jàng ko ci benn yoon mbaa sax at mi yëpp nga jàng ko ci benn yoon lu ñu mën doon rek su borom nan la jéggal mboolem bàkkaar yi nga defoon ci at moomee. ñaan nga hadis ba tuddee sayyidul istixfaar ku ko saxoo jàng suba ngoon sa aajo faju ndax hadis ba dane ku ko jàng ci ak suba te wóolu la mu ëmb boo faatoo rek yendu ji àjjana. ku ko jàng ci ngoon it te gëm li mu ëmb soo faatoo fanaani àjjana. moo tàmbalee allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani ba fa mu yem. sëriñ bi dana ko di andi ci yenn téeréem ku amee sax taxmis tuhfatul awwaa am na ca mujj ga mën na koo xool foofa. mooy yàlla yaay sama boroom te yow rek ay buur yaa ma sàkk may sab jaam
fas na maa yéene nekk ci li mu wëlërante yow te mooy gëm la topp la waaye nag dama néew kàttan nag ma ci dimbale yàlla nag ma musalit ci ayu jëf yu bon yi may jëf bañ ma koo topp di nga may xéewal lépp mënuma koo wax te fu ma toll maa ngi def ay bàkkaar kon jéggal ma ndax yow rek yaa mën a jéggale bàkkaar buñ la bëggee wax loo caaxaan rek wëlbatiku yi wax subhanallah mbaa nga wax alhamdulillah mbaa nga wax la ilaha illallah wala nga wax allahu akbar wala nga wax la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim loolu jublu ci aw bi nafil hawli wal quwwati yaa uxayyi xan gayri rabbina dàq taxe kàttan ne kenn amu ko may yàlla saxal ko yàlla ne yàlla rek ko am loolu mooy maxnaam la hawla wala quwwata illa billah mu ne nag buñ la bëggee wax looy caaxaan daal fexeel ba tudd benn ci baat yooyu mbaa boog nga boole leen waxandoo ñoo di albaqiyatu salihat mooy subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim wala nga julli ci yonante bi wala nga jéggulu sa boroom wax astaghfirullah wala rabbi ighfirli baalu ko nuru wala boog nga jëmal sa yitte ci xalaat ci lu lay amal njariñ sa digganteeg sa boroom fii ci àdduna ak foofee ca alaxira saa yoo yëgee ne nelaw bëgg na laa gañe bëgg a dox sa digganteeg li nga doon def ci lu baax na nga jéema bëreeg moom ci kaw julli ay rakka mbaa leneen loo xam ne daal dana tax nelawee dem ba nga mën a jëm ci lu baax na nga moytu tayeel tax dund gi dafa gàtt lool te di su ko am yaari yoon kon na nga moytu tayeel na nga moytu bàyyi sa waxtu muy jàll rek noonu ci lu amul njariñ jëw wax ci keneen loo xam ne am na sax waaye nekku fi te bu fi nekkoon du ko neex loolu mooy jëw mu teg ci ngistal jëf-jëfi àlaxira te na mu ci yàllay kese jëfi àlaxira ñu ko war a sellal yàllay kese tax buñ ko deful ngir yàllay kese rek ngistal dugg na ak aaw mooy naw jëfam naw xam-xamam naw dara ci boppam daal ba ca topp mooy kañaan mbokkum jullitam am xéewal te yéenewu ko loolu mooy kañaan bu ca boolee nag waxe ko mbaa jëfe ko nag mu araam bu fekkee waxiwu ko jëfewu ko te it neexu ko bu sañoon yéene ñëpp jàmm kenn du ko ca topp dara ak rëy moo di jàpp ne am na daraja keneen am na daraja waaye nag moom moo ëppale kooka daraja loolu mooy rëy bu amee ba noppi nag lay jur yeneen yu bare bare ñàkk yërmande ci nit maanaam xol boobu ba di yërëm nit mukk loolu bokk na ci mata moytu ak bëgg yëkkatiku ci kaw say moroom ci loo xam ne daraje àdduna rek nga ci jublu amoo ca yenn yéene ju sell ci jiite say moroom ba teg leen ci yoonu yàlla xanaa nee na yii jëw muy benn ngistal muy ñaar aaw muy ñett kañaan muy ñeent rëy muy juróom ñàkk yërëm doomi aadama yi maanaam xol bu wow ba du am yërmande ci kenn muy juróom benn ak bëgg a yëkkatiku ci kaw ay maasam ngir rekk darajey àdduna mooy juróom ñaar yi nee na
ku boole yëpp mbaa nga amee ci benn rek say boo xam ne doo baaxle dara ndax boo defoon lu baax it yàlla du ko nangu dala koy delloo. li mu wax nii ne juróom-yaar yi ku ko amee mbaa nga amee ci benn boo jëfee yàlla du ko nangu ne al imaamul Xasaali andi na ko ci bidaayatul hidaaya. bari na itam yeneen téere yu mu dikk. moom sax hadiis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko waxoon Maaz te bam ko waxee Maaz dafa jooy ndax rek lu mbir mi réye fi moom. Maaz dafa nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko masa togg mooy yonent bi waral ko ci gannaawam ñu bokk war ci jëmmi warukaay boobee loolu mooy togg. yonent bi yëkkati ay bëtam xool asamaan sant yàlla boroomam. yonent bi xalaatub diir daldi ma ne Maaz ma ne ko wuyu naa la yow ku baax ki. mu ne ma daa lay bëgg a wax loo xam ne daal soo ko jàppee te jëfe ko da nga ci jëriñu faaw waaye nag boo ko sàgganee bañ koo jëfe bu ëllëgee boo taxawee fi kanam sa boroom doo amu lay. te xaw a gudd nag ci hadiis bi waaye mënees na ko gàttal rek te nga dégg ko bu baax a baax. Maas dane yonent bi daa tàmbalee ci ne ma sunu boroom day laata muy sàkk asamaan ak suuf dafa sàkk juróom-yaari malaaka. ba mu sàkkee nag juróom-yaari asamaan yi juróom-yaari malaaka yooyee malaaka mu ne mu def la bëkk néeg ci jenn asamaan. te xam nga sikki ya nga waxoon léegi tàmbalee jëw banam daanoo juróom-ñaar lañu te gis nga asamaan yi kon juróom-ñaar lañu. mu ne ko nag asamaan su ne yàlla teg na fa malaaka moo xam ne am na lu mu koy seetloo. malaaka yi nga xam ne ñooy sàmm jëfi jaam bi mën nañoo naw la jaam bu jëf yëkkati ko jëme ko ci asamaan dégg lool defe ne li ñu yóbbu moom lu rëy rëy la. buñ àggee nag ci asamaan si njëkk a jot di asamaan si adduna si malaaka ma fa yàlla tegoon muy bëkk néeg ba ne leen déedéet du ngeen jàll. jëf ji yóbbu leen ko dóor ko ci bopp ki ko doon jëf. man kat yàlla dama wax ne ma toogal fii képp kuy jëw rek bul bàyyi jëfam mu lay romb di jàll si ci man. su fekkee nag jaam bi mucc na ci jëw kon malaaka yoroon jëfam di ko yéege ci asamaan daañu weesu asamaan su njëkk si jàll ca asamaani ñaareel ja. noonu lañu koy toppee nag ba juróom-ñaari asamaan yi mat nga xam ne jullit bi faaw rek mu war a mucc ci juróom-ñaari yépp jëfam door a mën a jàll ba fañ koy teg. bu dul loolu rek asamaan su mu romb te fekk mu amee woon benn ñaawteef ci ñaawteef yi malaaka ma fa nekk dafa bëkk néeg dana ko wax ne ko yóbbul jëf ji dóor ko ci boppam kooka mbaa kanamam kooka ndax ki jëf-jëf ji day jëw mbaa day ngistal mbaa daa amek naw boppam mbaa dafa ame kañaan mbaa dafa ame rëy mbaa dafa ñàkk yërmande ci doomi aadama yi ba ku tawat mbaa nga am balaa du la yërëm mbaa dafa bëgg daraja yëkkati ko ci kaw nit ñi nekk ci kaw ñu nekk ci suuf te yàlla taxut. mucc ci yooyu yëpp dafa jafe moo tax Maas dafa daal di jooy ne yonante bi man day xawma nu may def. yonante bi ne ko góorgóorlu rek def li nga mën te farlu ci téye saw làmmiñ. dénkaat na ko sax ay ndénkaan te nam war a def ba daaneele ko ne ko lii lépp kat
day mel lu jafe la waaye ku ko yàlla yombal ci moom rek mu yomb. ba tey nee na nan delluwaat waxaat ci mbiri teggiin ndax mottalee ko téere bi ndax buntu bi nu nekk mooy buntu teggiin yi ak ngëneel yi mooy mujj ci téere bi. bokk na ci xeeti teggiin yi nga farlu ci lépp lu ñu ne day tax am mujj gu rafet nga jéem koo def bu dee lu ñu def, jéem koo wax bu dee lu ñuy wax, jéem koo melawoo jikkowoo ko bu dee lu ñuy melawoo ka jikkowoo. téere bi nag dafa yem foofu, yàlla àggale ko moom téere bi mu jële ko mujj gu rafet rafet. mu ñaan nag yàlla mi ko may mu àggalee téere bi nii àggale bu rafet rafet, mu boole lu ñëpp may ni itam mujj gu rafet rafet bu ëllëgee ci mbaaxam ak ngëneelam ak teraangaam ak yërmandeem ak ñeewanteem gi nga xam ne ñëpp la daj. bokk na ci wax ne day taxa am mujj gu rafet nga farlu ci bis bu ne nga wax yaa xayu yaa qayyuumu laa ilaha illa anta ñeent fukki yoon. bokk na ca itam bis bu ne gannaaw boo jullee suba ba noppi nga jàng fatiha teg ca ayatul kursi teg ca amana rasulu ba fasaar wayam, teg ca shahidallahu annahu laa ilaha illa hu ba ci baatub alxakim moom taxu koo gudd, teg ca qulillahumma malikal mulk ba ci bi xayri xisaab. al imaamu Shahraani moom day wax ne loolu danga koy def gannaaw jullit farata gu ne. bokk na ca taqu al musabbahaat al hashr suba ngoon, moom bari nañu ko miin. mooy wird woowu nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo waxoon maam Ceerno ne ko ku ko jële ci yow rek koo ko jox rek dal ne am texe goo xam ne ñàkk texe du ca toppati. bokk na ca itam saa yoo julli farata ba sëlmal nga wax rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. yetti yoon lañ koy wax gannaaw julli farata gu ne. ba tey gannaaw julli farata gu ne nga wax yaa muqallibal qulubi sabbit qalbi ala diinika wa taaxatika yetti yoon. mooy yàlla yow mi wëlbati xol yi yàlla na nga saxal sama xol ci sa diine ji ak ci topp la. bokk na it ci yi taxa am mujj gu rafet gannaaw bu julli farata ba salmal mu ñaan ne yàlla na ma musal ci sawara yetti yoon la koy wax allahumma ajirni minan naar, allahumma ajirni minan naar, allahumma ajirni minan naar. bokk na ci tax am mujj gu rafet it boo gisee ku xiif nga fexe ba jox ko mu lekk, boo gisee ku mar nga fexe ba jox ko mu naan ba màndi. ba tey it ku am aajo nga ànd ak moom dimbali ko ca aajo ndax mu faju, moo xam yàlla sottal na ko mu faju wala déet. dimbali nit ci aajoom daal dana taxa am mujj gu rafet. yàlla dénk la njaboot gu jigéen nit nga sant yàlla te yor leen yor bu rafet dana taxa am mujj gu rafet. fexe ba boo faatu itam lu bokk ci lem nekk ci sa biir nga faatuwaale ko, moom it dana tax am mujj gu rafet. bokk na ca xasida gu mu tënke allahu muhammad mu tàmbalee ila siwaaya bichaqaa'i dahaba kullu laayinin la ara man nahaba. biir yooyu nee na ku ko mokkal kenn mënu laa réeral,
kenn mënu laa bewloo ba ba ngay dugg àjjana. am na beneen xasida bu mu tënke xaama shahidna bi karam te mu tàmbalee xuudu bi rabbikum min allaayini fallahu xayru xaafidin muini. xasida googu nee na yonente bi ci boppam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko digal moom sëriñ bi ne ko nga mokkal ko képp ku bëgg a texe adduna ak alaxira it na ko mokkal. am na it yeneen bayit yoo xam ne da ko tàmbalee ci wuduxu tilaa il mustafa qaada lil xafwa kama qaada li bishran xawal amna wassafwa. bayit ya bariwuñu mu bind ca suuf ne bayit yi ku ko mokkal mucc ci merum yàlla ak mbugalam ci lu amul benn werante. la mu waxan it ca mawahibul quddus ne malaaka yenu aras juróom-ñett lañu tudd seeni tur teg ca ne ku mokkal seen tur yi bala ngaa faatu jàkkaarloo sa béréb ba nga jëm ca àjjana. yaari bay rekk la yomb naa mokkal moo di fa dat wayaa iilu wa dat fayaa iil wa sat fayaa iilu wa xat mayaa iil wa kam kayaa iilu wa sam kayaa iil wa sas mayaa iilu wa zan jayaa iil. way wu nekk dafa am yenti tur. way wu njëkk wi am na dat wayaa iil ak dat fayaa iil ak sott fayaa iil ak xatt mayaa iil muy ñeent. kam kayaa iil sam kayaa iil sas mayaa iil zan jayaa iil mu juróom-ñett. sang boobu ñu wax qadir dañu bari wax ne waliyu la waaye du ab yonente. nee nañu ko xam aw turam ak turu baayam ak aw dàkkintalam ak laqabam. laqab ñoom nag biñ ko waxee dañ cey jublu lu ñuy jëmale ci nit mu yëkkati darajaam mbaa muy suufeel darajaam waaye nag bokkul ak aw turam. mel ne xadimur rasul nim mel ci sëñ bu mag bi. nee nañu ku xam yentam yooyu danga faatu ci gëm yàlla danga tàbbi àjjana. nga wax ne mooy balyaa muy aw turam. turu baayam mooy malkaan. aw dàkkintalam koy wax alkuniyatu moo di abul habbaas. laqabam nag mooy qadir. qadir jooju nga ci miine mooy laqabam. qasidak ikfini ak qasidak matalul jannati allati wu'ida al muttaquun sëriñ bi ne ku leen mokkal téye nga sa paasu àjjana ba noppi. qasidak jaawartu waxoon nan ko nu dellu ko baamu. nee na ku ko mokkal deesu la laaj ci bàmmeel. qasidak waqaani xafizun ku ko mokkal mbaa nga takk ko mucc ci lépp lu aay ci àdduna ak alaxira insha allah. kon nag nee na mi ngi sant yàlla ci àggale gi mu àggale téere bi. loolu lépp rek dimbalu yàllaa ko mbaaxam la.
sant na yàlla lool nee na ndax téere bi yitteeloon na ko lool waaye yàlla dimbali na ko ba mu àggale ko téere bi nag bi ko yàlla àggalee nee na da di awewu rafet rafet ba moo gën rafet wurusu duru ak wurusu yaaxóot ak marjaan téere bi ne ëmb na lépp lu nit di def ba xolam set ci xeet sikk yi nga xam ne moo koy tee maneeg boroomam téere bi andi na nañuy faje xeet sikk yooyu ba jaam ba mën a maneeg boroomam li ëpp ci njariñi tasawuf yi moom téere bi andi na ko ba daanaka xawees na cee mën a doylu tàyye yëri beneen téere loolu lépp nag nee na baaxul yàlla rek kon yal na ci yàlla dolli barke te dolli ma fajal sama aajo ne mi ngi ñaan ni mu tudde téere bi Masaalikul Jinaan yoon yu ñu xàll ñu jëm àjjana noonu mu tudd mi ngi ñaan yàlla def ko mu mel noonu nga xam ne mboolem ñi wut yàlla téere bi moo leen di yéege ñu àgg ci yàlla àgg ci àjjana mi ngi ñaan yàlla nangu téere bi ba noppi nag faye ko ci lépp lu di ak njëggal ak mbégte ak ay leer muy ca bàmmeel ak dundug barsax ga faye ko ci itam mucc ci lépp yu nuru xeetu alkande ci bisu tiitaange boobee muy bis penc na ma faye sax la féete kaw loolu lépp te moo di may ma ngërëmam la gën a màgg moom yàlla ba ñu wax li nag booba ci njëlbeenu jógam rekk la dundaat na ci yeneeni béréb yu bare bari di sant yàlla ci ni mu ko defalee yi mu tudd nii ak sax yoo xam ne da cay sant yàlla rek waaye du ko wax du ko bind dafa daaneele ñaan yàlla mu dolli teraanga ak jàmm sang bi nga xam ne moo gën ci ñi yàlla mësa yónni te mooy Muhammad bi mu ñëwee itam ñëpp amee ci moom pajug aajo mbokk ak jàmbur ñëpp rek seen mbir defaroona ci baaxu yonante bi kon moom ci boppam yal na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm dolli ko mbokkam yaag saxaabaam yi nga xam ne dañoo nekkoon dëgg-dëgg jaami yàlla ak sax képp kuy jéem a xeñ di jéem a roy ci ñoom aw fañ awoon rek da nga la yàlla boole ci teraanga jeeg jàmm ji li fekk nga xam ne yàllaa ngi baaxe ñenn ci ay jaamam ñu am xam-xam bu rafet di ca taalif di ca yeete di ca womate jëm ci yàlla te yàlla rek tax bu ko defee ñuy jariñu ñoom ñooñee di jariñe di am mujj gu rafet jaami yàlla yit di gindikoo ci ñoom bay am mujj gu rafet li fekk yàllaa ngi def loolu rek te loolu mooy am faaw insha allah yàlla na yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak ay mbokkam ak i saxaabaam ak képp kuy jéem a roy ci ñoom di aw fañu awoon foofu la téere bi yem
Bye.
That